naka noonu am na ñoo xamante ne boo leen waxee ne leen tudd yàlla yii ngeen di def da ngeen cee wuuteeg sharia ci lim bi ak ni ngeen koy defee et cetera ñu ne la ñun dañuy nidër te sharia nidër am na ci boo nidëree ne danaa def nangam loola war na mbokki jullit yi nidër jaamu yàlla la gu mag moo di ne jullit bi am jaamu yàlla bu ñu yoonal boo xamante ne nekkul woon farata ci moom mu ne yàlla jaamu yàlla gii nga xam ne nekkul farata ci moom def naa ko muy farata ci sama bopp danaa ko def bis bu ne wala weer wu ne wala danaa ko def benn yoon sama dund lii mooy nidër mooy nidër gi nga xamante ne nit ki da ko war a def su fekkente ne warlu na ko ci boppam mooy nit ki am ak jaamu yàlla goo xamante ne nekkul farata ci moom mu ne yàlla warlu naa ngir di def jaamu yàlla gi mu nekk farata ci man bu boobaa nit ki da koy def moo tax yonent bi ne man nadara an yutia allaha fal yuti'hu képp koo xamante ne nidër na pour topp borom bi tabaraka wa taala ci xeetu jaamu yàlla gu mën a doon gu warul woon ci moom mu warlu ko bu boobaa na topp yàlla maanaam la mu nidër na ko def mu mel ne nga ni yàlla man de woor ñetti fan weer wu ne du farata waaye warlu naa ci sama bopp ngir woor ñetti fan weer wu ne bu boobaa day war ci moom mu woor ñetti fan weer wu ne te woor ñetti fan weer wu ne sax na ci sunna kon li ngay nidër ngir mu nekk ak topp yàlla goo war a def mooy mu nekk topp yàlla gu sax ci sharia na ko sharia rëdde noonu nga koy defee lii différence bi rek mooy warul woon ci yow jaamu yàlla googu warul woon ci yow waaye nga def ko mu nekk lu war ci yow ginnaaw bi nga ko niséré donte nisër dañ koo sib comme niñ ko xamee maanaam nit ki dafa war a bàyyi jaamu yàlla yi wala yàlla waral ci moom mu di ko def yi yàlla warul ci moom muy coobarew di ko def waaye li gën mooy mu bañ a nisër waaye bu fekkente ne nisër na ne dana def jaamu yàlla sàngam ca nam ko nisëree loolu dafa war mu joxe ko bu dee dafa nisër mooy yàlla nag bu boobaa du ko def waaye da koy kafaara maanaam day kafaaratu yamin comme ku waat te bëggoo def la nga waat na nga koy fare noonu ngay def kon kenn du ne tudd yàlla yi ñuy tudd yàlla wutal ko ay lim am ci ay pas-pas ñu ne loolu nisër la déedéet pas-pas yaa ngi ca fas nag ku nisër jaamu yàlla sàngam na ko sharia digle noonu nga koy defee waaye doo ca fas pas-pas boo xamante ne sharia digle wu ko woon doo ko wutal lim boo xamante ne sharia wutalu ko woon waaye doo ca def lenn loo xamante ne sharia saxul woon ci sharia te loolu mooy topp yàlla kon ku nisër na ko sharia digle nga koy defee waaye du caagante ne nu la neex nga koy defee kon loolu moom lu mat a bàyyi xel la